waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñett téeméer ak ñaar fukk ak benn muy numéro 321 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndek la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikkub diisoo ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan diisoo ak ndaka la ci xire woon loolu dugaloon ñu ci ñu nettali lenn ci ay histoire yu koy wane tolloon ci hadisatul ifk mooy tuuma ju rëy joojee ay am naafiq yëkkati woon muy Abdullah ibn Ubay ibn Salul teg ko ci deru soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yaay Aïcha mu tedd ma mu laab ma mu set wecc ma tolloon fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéegi ca minbar ba nag daal di xutba daal di seetal waa këram ne moom kat xamul ci waa këram lu baax daal di seetalit góor gañ koy tuumaal ne moom xamul ci moom lu baax te musta dugg ci këram ne mi ngi ànd ak moom musta tukki ne ànd na ak moom daa di wax nag ana kan moo koy dogal ngant nag ci kii di ko lor rek ci ak njabootam rek muy naafiq bu bon bii di Abdullah ibn Ubay ibn Salul ba mu waxee loola ka jiite waa Awsu di Saad ibn Muaz daa di jóg ne ko man la wax ñu bu fekkee kii ci waa Aws la bokk kii di la lor ci sa njaboot bu dee ci waa Aws la bokk wax ñu ko ñun ñu dagg doq gi léegi mooy bu dee ci sama famille la bokk wax ma dagg doq gi bu fekkee ne nag ci famille waa Xasraj gii la bokk wax ñu digal ñu dem ray ko ñun ba mu ko waxee ka jiite waa Xasraj muy Saad ibn Ubaada moom it saxaaba bu màgg la waaye nag keroog affaire xeet moo ko jàpp mu daal di jóg daal di mer daal di ne ko wax nga lu amul wallahi doo ko rey la amrullahi doo ko rey te it mënoo ko rey te yow xam nga ne kii ngay wax bu fekkoon ne ci sa giir la bokk muy waa Aws doo bëgg ko rey ba mu waxee loola Usayd ibn Hudayr daal di jóg moom doomi bàyyi taxu Saad ibn Muaz male la mu daal di wax Saad ibn Ubaada mii ne ko
wallahi ne ko wax nga lu amul giñ naa ci yàlla ne dañ koy rey yow ab naafiq nga boo xam ne da ngay layal naafiq yi maanaam wax yi yëpp waxi xuloo la dañoo mer ñaari giir yi daal di ku ci ne jóg ànd ak sa waay ba xuloo am fa bañ xaw tuuti ñu xeex ci jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kaw minbar bi di leen diglu mu daal di leen dalal leen ba ñoom ñëpp ñu noppi yaay Aysa nee na man may jooy rek sama ranqooñ gi du dagg mukk mënatuma nelaw mukk samay waajur ñëw ci man nekk ci man nee na ma jooy ñaari guddi ak fan ba xaw tuuti ma jàpp ne jooy yi dana xar sama xol bi nee na samay waajur nekk fi man rek benn ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli tàkkusaan daal di ñëw dugg si ci man fekk samay waajur toog kii ngi toog ci sama côté ndeyjoor kii toog ci sama côté càmmoñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg see mu daal di toog te nee na lu jiitu loolu toogul fi man maanaam depuis ba tuuma jë tàmbalee nanguwul woon a toogati ci moom nee na bi mu toogee mu daal di sant yàlla daal di koy tagg daal ne amma baad yow Aïcha man kat xabaar sàngam ak sàngam agsi na fi man bu fekkee ne set nga ci yàlla dana la setal bu fekkee ne nag dangaa def bàkkaar tuubal jéggulul yàlla nga gaaw tuub ndax kat jaam bi bu fekkee ne dafa nangu bàkkaaram daa di tuub yàlla daf koy jéggal bam waxee la muy wax ba pare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay Aysa nee na samay ranqooñ daa di jeex ba nga xam ne yëgatuma ci benn toq sax buy wadd nee na ma daa di wax sama baay ne ko tontul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama baay ne wallahi xamma lu may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma wax sama yaay ne ko tontul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaayam ne ko wallahi xamma lu may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te fekk man booba xale laa boo xam ne maanaam xale bu ndaw laa bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jóge boobu fukki at ak juróom-ñett dong lay am maanaam booba xale la moom yaay Aïcha radiyallahu anha nee na ba mu gisee ne yaayam ak baayam yëpp mënuñ koo tontul nee na moom ci boppam mu daal di sant yàlla daal di koy tagg daal di ne man dey maa ngi waat ci yàlla ne xam naa ne dégg ngeen li nit ñi wax te loolu ñuy wax ci manit dugg na ci seen xol yi ba ngeen dëggal ko te maa ngi waat ci yàlla ne bu ma giñee ne man set naa ci te yàlla xam na ne set naa ca du ngeen ma dëggal te bu ma leen nangulee ne man maa ko def te yàlla xam na ne man defuma ko kon da ngeen ma dëggal kon nag xamuma lan laa leen war a wax lu dul daal lu dul la papa Yuusuf waxoon muy Yaqub nee na moom yaay Aysa mooy nettal nee na booba sax damaa fàtte tur wa mënumaa wax Yaqub ja ma ne aba Yuusuf mooy bàyyi Yuusuf mënumaa wax lu dul la mu waxoon ne fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun mooy lii daal danaa ko muñ gu rafet nee na ma daal di wëlbatiku daal di tëdd
yaakaar ne yàlla dana ma setal waaye nag musuma foog ne yàlla day wàccee ci man waxyu moom yaay Aysa mooy nettali de musuma foog ne yàlla day wàccee ci man alquran nee na dama xeeb ci sama bopp ci yàlla di wàccee ci man alquran ju ñuy jàng waaye dama jàppoon ne yàlla day wan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak gént loo xam ne daf may setal wala yu mel noonu loolu laa jàppoon nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugul ci palaasam boobu foofu mu toog kenn ci waa kër gi génnul ba ñu jékki-jékki rek wax yu gi tàmbalee wàcc yàlla di wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wax yu yonent bi tàmbalee mel ni mu daan mel bu wax yu gi daan wàcc mooy ñaq tooy xépp nekk ci xaal bu doy waar nee na bi mu demee ba wax yu gi wàcc ba pare nee na yonent bi daal di bég mi ngi raay jëbi nii bég lool daan ne lam njëkk a wax ne ya Aïcha ihmadillah faqad barra'akillah yow Aïcha santal yàlla setal na la nee na samay waajur daal ne ma jógal nga foon bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fekk boobu maa ngi mer ma ne leen déedéet wallahi duma jóg foon boppam duma ko sant duma leen sant yéen ñaar waaye yàlla mi wàccee sama setal moom laay sant ndax yéen ka dégg ngeen ko te weddi wuleen ko kon nag duma sant ku dul yàlla nee na borom bi tabaraka wa taala daal di wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya yii ne inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim suñ borom bi wàccee aay yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna alladina jaa'u bil ifk ñi nga xam ne ñoo andi duur wa mooy sos duur wu tol noonu di tuumaal soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam usbatun minkum ñoom day am mbooloo lañ moo xam ne dañuy askanoo ci yéen laa taxsabuhu sharran lakum bu leen jàpp ne loolu ñu wax aw ay la ci yéen bal huwa xayrun lakum waaye aw yiw la ci yéen ndax yàlla setal na ci yaay Aysa ba pare yëkkati ci ay garaatam ak lam ca bëggoon a dogal yépp mu dogal ko li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism nee na ku ne nag ca ñoom ca ña ca bokk ku ci ne ci ñoom am na lam ca fàggu ci bàkkaar walladi tawalla kibrahu minhum waaye nag ka nga xam ne nag moo féetewoo la ci gën a rëy te mooy sos ga kerye ga te mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul kooku moom lahu azabun azim kooku moom dana am mbugal mu tar moom lawla id sami'tumuhu zanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim xayra mu ne ba ngeen ko déggee ña gëm yàlla ñu góor ñaak ñu jigéen ñi dañoo waroon a jortu ci seen bopp aw yiw mooy ji ne dañoo waroon a rafet njort waruñu woon a dégg rek ñuy tas xabaar bu ñaaw rek ñu daal koy dëggal waaye dañoo waroon a àndandoo weddi ko wa qaalu hadha ifkun mubin da ngeen a waroon a wax ne lii aw dóor wu biir la lawla jaa'u alayhi bi arba'ati shuhada fa id lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda allahi humul kadhibun mu ne lu tee ñooñee nga xam ne ñoo doon tuumaale ñu andi ñeenti seede yu koy wane bañ ko andiwul ñooñe ñooy ña nga xam ne fa yàlla ñooy ñay wax lu amul
mu ne walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira lamassakum fima afattum fihi adabun azim nee na bu dul woon nag ngëneelal yàlla ak yërmandeem ci àdduna ak alaxira jum am ci yéen kon de li ngeen def nii mbugal mu tara dana leen ci fekk iz talaqawnahu bi alsinatikum jamono ba ngeen di jokkalante tuuma ji ci seen làmmiñ ya wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm ngeen di wax ci seen gémmiñ ya loo xam ne amu leen ca benn xam-xam wa taxsabuunahu hayyinan loolu yi ngeen di def na ngeen jàpp ne lu wayef la wa huwa inda allahi azim te fekk li ngeen di def lu rëy la fa yàlla walaw laa is sami'tumuhu lu tee ba ngeen ko déggee ngeen wax ne qultum ngeen ne maa yakunu lana an natakallama bi hada ñun kat jaaduwul ñuy wax ci lii ndax kat hada buhtaanun azim subhanaka hada buhtaanun azim ngeen wax ne subhanallah lii day duur wu màgg la loolu ngeen waroon a wax ya'izukum allahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin yàlla nag mi ngi leen di waar di leen artu ci ne lu mel nii bu leen ko defati mukk bu fekkee ne ñu gëm ngeen ba aaya àgg ne inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ñi nga xam ne dañuy bëgg aw ñaawteef di siiw ci ñi gëm yàlla mooy ñu di leen askanale ak njaaloo te fekk ñoom set nañ ca wala yu mel noona di wax ci ñoom wax yu ñaaw nee na ñoo njëy mbugal mu tar la ñuy am ci àdduna ak àllaaxira yàlla nag moo xam te yéen xamu leen ay yi ci yaay Aysa ci boppam la wàcc bi mu wàccee ci yaay Aysa daal di cay bég lool ndax nag borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moo ko seetalal boppam mu doon ay aaya yoo xam ne dañ koy continuer jàng ba ilaa yawmi diin mu doon koo xam ne lii nattu la woon bu metti ci moom waaye nag doon na sababu yëkkati ko doon na sababu mu am ay garaat yoo xam ne garaat yu rëy la buñ ñëwaatee nag ci dars bi di ñëw ñu jàngat nag histoire bi yan bind lañ ci mën a jànge insha allah subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu lillahi hamdan tashkuri lillahi hamdan tashkuri wa anil mahaliki farja'i يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا